woor baa mu woori wala mu korité kon duñ ko déporté amul lu mu mës a nangul tubaab yi lépp lu muy def si diineem la ko diineem sant la koy defee kon yow muy wax loolu sax xam nga ne loolu ay kàcc la du dëgg. Deuxième propos bi mooy ñun sa système de communication comprendre nañ ko depuis yàgg na mooy da nga bu tey mën ngaa génn tey tagg murit yi tagg sëñ Muntaxa tagg yoonu murit ba mu neex la pour préparer sa beneen sortie pour attaquer parce que xam nañ sa système de communication loolu la da nga koy def chaque fois ni ngay communiquer ni ngay duggee si benn affaire ni ngay entamer benn affaire xam nañ après ni ngay taxawee kon loolu yëpp comprendre communication boo xam ne dañ koy yàgg a topp si yow te sa propos yi nekkul loo xam ne dafa tëb rek vingt noonu ndax boo toogee di wax ne tubaab yi bi ñu fi nekkee yow loolu nga gëm parce que sa ngëm-ngëm la ne tubaab yi ñoo doon gérer islam bi di joxe ordre ñu kii loolu musta am si kër sëñ Touba kër sëñ Touba ndigal la fa doon dox mooy séntu weer gis ko woor séntu weer gis ko wori noonu la mës di dem te it si beneen côté kuy wax ak yow si xel li ngay wax ne télégraphe boobu communication ni mu demee woon gox yi takkaloo wutoon noonu si Sénégal ba nga xam ne ku si nekk ñi dañ doon woor tey ñi woor suba ñi woor gannaaw suba parce que ku nekk mën na gis weer wi mais information du nekkoon ni mu doon partagé ba ku nekk mën a xam ne dëkk sàngam woor nañ dëkk sàngam nañu woor parce que différence de distance la woon ak moyen de problème de manque de communication dafa am loo xam ne xel da ko jàppul si boo koy wax dafa am loo xam ne xam la ma la boo koy wax da nga ko wax ak ay dof ay ñu amul xel ñu dul xalaat waaye boo koy wax ak ñoo xam ne ëppoo leen xel gënoo leen a jàng dàqoo leen a xalaat dàqoo leen a def analyse ba pare ëlbatikuwaat di wax seen kilifa di wax loo xam ne dara wóoru la si te tey ji amoo benn preuve bu dee da nga am benn preuve si télégraphe yooyu génnee ko nga am benn preuve boo xam ne yónnee nañ ko Sénégal ba Cheikh Ahmadul Khadim wala yoonu Murit wala sëñ Touba si boppam korité basé wu si loolu. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñi nga xam ne ñoo nekk ci Hurrasul Irada yëpp ñoo ngi leen di nuyu di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram di ñaan yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm yàlla defal nu jàmm ñu dégg jàmm di gis jàmm yàlla defal nu li gën ci ñun te mu gënal nu bu ñu naree mbugal ba ñu fàtte yàlla na yàlla mbugal la ba nga fàtte ñu amin waaw Serigne Abdou Lahad Diouf tontu lii sax de mutu ko woon ndax wax day tungoom seereem wax day tungoom seereem ginnaaw wax day tungoom seereem nag te waxu Cheikh Omar Diagne ji amul seere kon daanaka jarul woon sax nga di ko tontu ci yu demee noonu Cheikh Omar Diagne maa ngi lay nuyu di sant di la laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram xam naa ne bëgg nga lu baax yaa ngi woote yaa ngi góorgóorlu waaye léeg-léeg nit dugg ci domaine yoo xam ne du ko maîtriser loolu rek la dama yaakaar ne loolu la ndax yow maam Abdoulaye Niass ma leeral la lu tuuti bala maa jàll man wejji jëleen ak dabas jëleen ñooy sama maam man ci néegub géej laa bokk maag Baye Niass ñoo bokk néegam ndey na leer Baye Niass Ibrahim mii man mii di wax ak yow wejji jëleen ak naar jëleen ak dabas jëleen ñooy sama maam dabas jëleen ak naar jëleen ak wejji jëleen mi leen jur ñu la ko jur ak Alburi Biram Penda Njéeme Njote ca Jolof man ci néegub géej laa bokk mag Baay Ñas ñoo bokk benn néegub géej buñ bokkul ci giño tasaaroo ci giño it ci meen ñoo bokk loolu dama la kaa leeral pour xamal la ne l'islam rek moo yitteel doomu aadama yi ak dëgg waaye meen yitteelul doomu aadama yi giño yitteelul doomu aadama yi maam Kumba Kodde Caam Xarijatu Killil Caam Kumba Kodde moo jëm ca maam Alaaji Malik
mooy Kumba Caam mi ngeen di jox Kumba Kodde Caam. Xadijatu Kellil Caam ak Ibrahima Kellil ñoo bokk ndey ak baay. Xadijatu Kellil moo di yaay ma Abdoulaye Niass moomu ngay wax. man sama maam bi jur sama baay maamam bu jigéen Awa Caam la tudd moo jur papaam Awa Caam moomu ci même giño googu la bokk ñoom ñooñu Tafsir Masamba Caam ca Caamen Jolof mooy seen maam. waaye côté booba jëmuma fa man maa ngi jëm ci côté islam ji ñu bokk ñun ñëpp nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. man bëggoon naa nga leeral ma ci ban temps ci la tubaab bi daan jox maam Abdoulaye Niass ab télégramme di ko woorloo ndax bi maam Abdoulaye Niass nekkee Taïba Niassène la te àndoon ak Maba Jaxu ne ci jiyaar ji di xeex la wala ndax bi Maba Jaxu génnee àddina ba Seyd Mati ak Birane Cissé nekk ci seen xeex boobu ci la wala ndax ginnaaw bu ñu jàppee Seyd Mati yóbbu ko sànki maam bi ñu jàppee Birane Cissé yóbbu ko Gabon Seyd Mati jéggi dex gi dem Gambie fekki fa Cerno Birahim Diallo ca Port Lamine mu boole ko gouverneur Angleterre mu yóbbu ko Banjul dëkkal ko fa mu dëkkoon ba léegi hôtel lañ fa tabax bàmmeelam ba ma nga ca biir hôtel 4 étoiles booba ca Banjul. Maam Abdoulaye Niass nekk fi des fii ànd ak mag ñi fi nekkoon waaye juyoog tubaab bi Maba génn na àddina Birane Cissé sànki nañ ko Seyd Mati dugg na Gambie Maam Abdoulaye Niass des foofu te jubawul ak tubaab bi mu daal di suul teenam ba daal di yeni bagaasam jéggi gàddaay dem Gambie ci diggante boobu ci lañ ko doon jox télégramme yi wala bi yàlla dogalee ñu waxtaan ba mu dellu siwaat ci la ko tubaab bi doon jox télégramme yi ci ban waxtu lañ ko doon jox ay télégramme moom Maam Abdoulaye Niass. Maam Abdoulaye Niass tubaab bi yóbbu ko sànki ji ko de waaye soqatu nag tubaab bi deera lu tën rafetal ay nii waaw amul lenn loo xam ne tubaab bi mënoon na koo digal Maam Abdoulaye Niass mu def ko. dëgg la am na yeneen mag yu nekkoon ci réew mi bokk ak moom tarixa doon ji mën négocier seen diggante pour mu ratax waaye ratax ga moom eggul ci tubaab bi ne ko Abdoulaye Niass defal nangam mu def ko wala Abdoulaye Niass bàyyil nangam mu bàyyi ko. loolu moom yow am ñaseen nga man am murit laa waaye bëgg naa rek nga wax ma ne korité tel 1800 1900 tel korité tel tubaab bi dañoo masoon a juyoo tubaab bi woo Maam Abdoulaye Niass ne ko waril mu wari ndax itam histoire da nga koy wax mu am séeré waaw. télégramme boobu ci ban archive national nga ko jële waxaguma ci tubaab bi ma bokk de ci Maam Abdoulaye Niass laay wax fan nga ci gisee fu tubaab bi ma sa wax Maam Abdoulaye Niass defal naa nga Maam Abdoulaye Niass def ko. Maam Abdoulaye Niass dafa xeex ak tubaab bi ànd ak Maba Jaxu bañ niw doole mu gàddaay dem yoonam waaye ba mu dikkaatee bu amaatoon doole xeex ba day continuer waaye musula sukkal tubaab bi ba mu fi jógee loolu moo wér. te bala nga koo xam nga xool ci maam Khalifa ak Baye Niass ku gënoon a contre Senghor Sénégal ku dul Baye Niass. Senghor bi muy bëgg a yeewaa Sénégal ci ak buum ñett ko fi teewoon Baye Niass Sëñ Cheikh Mbacke si Baye Cheikh Tidiane si ñi ci des ñëpp mënoon naa jubóog ñoom ci négociation mais ñett ñi ñoo ko teewoon ticc lan la Baye Niass waxoon ba ñuy wateel Senghor. dañoo dem di waxtaan ak moom fekk ko mu yor aw yet ñu ne ko Lamine ak Senghor ñu wax béykat mu samp yet wi ne yet wii bu tuddoon Lamine di xëccoo ko tudd sa Léopold yet wii laay wateel yet wii bu tuddoon Lamine ñu ne yet wii Lamine rek tudd yet wii Mouhamadou Lamine la tudd ne xëccoo nag nit ku tudd Léopold waaye nag yet wii Lamine la tudd nee na yet wi laay sànni loolu Baye Niass wax na ko ñëpp di ko dégg. Ñaseen taxul buur jiitaloon leen te ba léegi am na ci ñoom ñoo xam ne buur di leen jiital boo ko weddee nga xool ko ci Sidy Lamine Niass nga xam ci lu leer nañ. fa ndox doon taabal léegi soo demee fekk fa teppal ba yow nag xëy na ci ñaseen nga bokk yaakaar naa ci ni ma la gisee comportement bi la gisee defe naa ne ci ñaseen nga bokk waaye ñooñu noonu
bu dee waa kër Baye Cheikh Ibrahim Niass la ci seen côté néegu ndeyu Baye Alburi Birame Penda Njémé jotee moo leen meññ ci seen néegu ndeyu Baye néegu géej bi ma bokk laa wax waxuma ca Muhammad Rida Haydara ma jóge woon Libi nga xam ne mooy seen maam ca côté ba féete ne lee ñoom ay àllu bayti lañ waaye ci côté bii laa wax ba ngay ñëw ci kii fi Amari Ngoone Ndeela mi nekkoon Palen dédd kooku tamit seen maam la ci côté boobu am na fu ñu fa amee maam ca jay la Ibra Samba Jay la ak ka ca des boo leen toppee dañuy dem rek ci Amari Ngoone Ndeela Cheikh Omar du ma tijaan waaye xam naa côté Baye Niass gi de am na lu ma ci xam xaw ma lépp nag seen tër bi ak seen daanu gàngir yi moom xaw ma ko waaye am na lu ma ci xam waaye daal gëw ma waxaguma Sëriñ Tuubaa dara waaye gëw ma ne daal ma Abdoulaye Niass tubaab bi mas na koo mënal yenn ay xanaa kay ay yónni keneen ay négociation ay pexe la tubaab bi doon def di yónni ñeneen ñu dugg ngeen di wax di négocier ak moom waaye pour mu ne ko Abdoulaye Niass defal nangam mu def ko wala bàyyi nangam mu bàyyi ko wala mu ne ko waral bi sàngam ci Niass seen dong laay wax de waaye Niass seen xam naa dañ ma dégg bu fekkee ni seen maam Abdoulaye Niass am na fu ko tubaab bi ma sa warlooye mbaa mu wariloo ko ci benn télégramme ngeen jàngal nu ko boog ndax ñun histoire rek lañ gëm bu boobaa ñu daal di koy mën a daal di ci mën a sukkandiku loolu laa lay wax Cheikh Omar ci wàllu Baye maam Abdoulaye Niass moom Xadijatu Kellil Caam di jar baatam Ibrahima Kellil am na sax ñu wax naan Ibrahima Kellil moom lañ tuddee maam Saraay ma Fall xaw ma wóor na am déet waaye loolu am na fu ma ko dégg ma dikk ak yow nag ci côté Serigne Touba gi Serigne bi muy nekk Mbàkke Kajoor bu nekkoon bu amoon ak tubaab bi ay relation kon duñ ko woo mu dem fële Serigne bi muy nekk Mbàkke Bawol sanc ay daaru alimul xabir ak Touba soo amoon relation ak tubaab bi kon duñ ko woo mu dem Ndar sëriñ bi muy jóge foofu di dem Jolof ca dem gu njëkk ga ceen Jolof ca dem gu njëkk ga Mbàkke Bari la xuma ca dem gu njëkk ga su fekkoonte ni amoon na relation ak tubaab bi foofa lañ ko woowee muy jëlee Ndar sëriñ bi mu demee Ndar jóge Ndar ñëw Dakar jóge Dakar dem exil jóge exil ñibbisi yóbbu nañ ko gànnaar boo amoon ak relation tubaab bi sëriñ bi du dem gànnaar bi mu nekkee ceen Jolof foofa itam daana ci exil ba la nekkoon rek ndax résidence surveillée la woon su fekkoon dafa amoon relation ak tubaab bi kon duñ ko résidence surveillée foofa bi mu fa jógee ñëw 1912 ci ramo masiri ila Jurbel la daal la sa sin law aayan wa sirra ma fi sayri ma ramo defi fukki at ak ñeent ba ci fukkeel ba ak juróom bu fekkoon te ni amoon relation ak tubaab bi kon du génn jamono ñu jël ko ci guddi yóbbu ko bët set tubaab bi yëg ko fab ay quartier yu dul jeex ak i soldaar ak i fas ak i fetal ñëw gaw kër gi dugg ci biir sëriñ bi dañ ko bëggoon résidence surveillée ba mu génn àddina waaye jëmmi boppam ci sax bëgguñu woon ñu jot ci ñun ndax mosuta nangoo am ak ñoom benn relation mosuñu koo sant lu def mosuñu koo tere lu bàyyi ci ab xuloo lañ ma sa dëkk ba niñ fi jógee loolu moo wér nga seetantal bu baax sëriñ bi lu nekk jaar nañ ci ak moom dem nañ ba ndër ko croix légion d'honneur ne nañ ko koy takkali ne mooy chef coutumier maanaam mooy sëriñ bu magum Afrique dañ ko delloo bëggul Sëriñ Tuubaa bëgguloon tubaab bi leen mosu koo sañ lu toll ni aw xef ma di la xamal ne nag waroo ci weer mas naa am waaye booba sax ci Jurbel googu rek la yem ndax booba communication bi mënul tasaaroo noonu waroo ci weer mas naa am de benn yoon am ñi siiwal ne weer wi feeñ na bala ñuy laata julli gée Sëriñ Tuubaa yónnee ne leen ku ne woon gis ne weer wi ne sël mulam gis di weer seytaane la loolu de mas naa am ci Jurbel te daanaka loolu it ci Jurbel rek la yem ndax booba communication yi ni mel nii bay tasaaroo fu nekk di ko dégg amul waaye biir Jurbel moom loolu mas na faa am xam naa ne booba dongoy Paul Martin yi mu
dugaloon ci biir yoonu murit ñu nekk ci di ko liggéeyal ñoo doon jéem a liggéey loola maam ñoom doon nañ jéem a torpiller sëriñ bi ci aqida ak i pexe waaye sottiwul ndax ba ñu fexee feeñal weer wa te sëñ ba bañ dem ci sëñ ba ne dem leen sëlmu te xam ne képp ko waxoon na gis ne weer wi ne sëlmu ndax la mu gis du weer seytaane la loolu de laa mas a xam ci loo xam ne coowal weer mases na ko fee wax te sëñ Tuubaa àndut ca woon te loola itam ñi xam-xam nañ ne ña ko doon fexe ba di ko siiwal ñooñe te digal tubaab ba lañ nekkoon defoon nañ ne mën nañoo wariloo sëriñ bi mbaa ñu woorloo ko te loola noona la demee woon maanaam nekkul ay télégramme ay rumeur la yuñ doon def ci Jurbel sëñ Tuubaa daal di génn ne ana ku ne gisoon na weer wi ñëpp ne part mu ne ko gisoon na sëlmu te xam ne gisul weer seytaane la gis foofu laay yem ndax li ci des mënuma kaa wax ndax yeneen lay jur waaye da caa teg ne sa borom may na ma balaa weer a feeñ wax ne maa ngi ñëw te balaa weer a dem tàgguma loolu la ci teg balaa weer a feeñ wax ne ma maa ngi ñëw te balaa weer a dem tàgguma door a dem nee na borom may na ko loolu la tegoon ca kàddu googa ku weer di wax salaamaaleykum nag door a ñëw nga ne ko yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ci koor ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi buy dem ne la wa aleykum salaam maa ngi dem ku weer di tàggu doori ñëw te buy dem ku weer di nuyu bu ñëwee balaa dem tàggu la kooku télégramme tubaab bi du ko jox ndigal nuyu la ak tàggu la jooju mooy télégramme suñ borom subhanahu wa taala xam naa loolu la ci jublu waaye ku yàlla télégramme di la xamal weeru feeñ ak di la télégramme di la wax weeru feeñ weeru feeñul tubaab bi di la jox ay télégramme bu la ci dara jaaxal nag yéen salafiyanke yi bu leen ci dara jaaxal de waaw xaaral bu ko ila naxli ku mën a wayu naxlu ba def loo ko la nga bëgg man ngaa def ci Bàmba lu tax mu def li nga bëgg donte du ab yonent waaye nag xam-xam dafa xóot te jaxasoo te ñu ko mën a lijjanti bariwul te du lépp lu ñuy xam lii dañ koy wax waaye Cheikh Omar Diagne dangaa juum rek tubaab bi mësta am ndigal lu mu jox Serigne Touba lu mu jëfee te ba fii nu toll nii amul ku ma sa toogal Serigne Touba ku tubaab bi jox ndigal nga jëfe ko te ba fi ñu toll nii ñi fi toogal tubaab bi ku ci jox ndigal xalifa Serigne Touba amul te gaw ma ne liñ des ci àddina boobu àddinay tukki itam xalifa buy toogal Serigne Touba bu gouvernement laïc di jox ndigal mu di ko def gaw ma ne dina am loolu musta am Cheikh Omar da ngaa juum amaa nag jamonoy alaaji Amad Lamine Diène ilimaani Ndakaaru borom allahumma ansur diinaka walik aduwak allahumma ansur diinaka walik aduwak allahumma ansur diinaka walik aduwak ki daan ñaane noonu bu xutba juma ba noppi mooy moo di imam Diène mu mag ma nekkoon Dakar ci jamonoy rajo Dakar rëy man booba maa ngi nekk ab élève di jàng duma ko fàtte mukk maa ngi toogoon ci buntu Baye Cheikh Aydara doomi maam Chérif Aydara ma dëkkoon ba ngaaj Baye Cheikh Aydara dëkk Jurbel ñi toog ca buntu bitikam ci bangi tabax yooyu ñi tabax ñi toog ci toog 2 heures ci bëccëg ñu déclaré Elimaani Ndakaaru mu wax ne nee nañu weer wi feeñoon na biig waaw baat boobu doon la ko waxee nee nañu weer wi feeñoon na biig te ku gis góor googu nam waxee keroog man ba ma gëm jumla maa ngi jàng école arabe dama ne góor gii de dañ ko forcé waaye waxiina bii du waxiinu ànd naa ci nee nañu ma weer wi feeñoon na biig noonu la ko waxee nee nañu ma weer wi feeñoon na biig kon xanaa boog dañuy woor jàpp te bu subaa ñu maanaam dañuy xaw ma da nu ko lijjantee man booba taxut may mag noonu xam naa bu ay fukki at ak benn fukki ak ñaar la am xanaa kon dañuy bu subaa la ñuy julli waaye te duñ mën a julli waaye nee nañu ma weer wi feeñoon na biig ndax boobu suñ fàllu fi nekk sax waaye taxul mbir ma demee noonu ndax la tax mbir ma demul noonu mooy bi suñ fàllu sax wax moom bu waxutoon a ci yem ndax booba ñun xale yi murit yi ndaw yi doon jàng dañ doon reetaan ci mboq ci waa ji wax ne nee nañu ma weer wi feeñoon na biig te booba 2 heures et demi 3 heures mooy la ci bëccëg
boobu maa ngi nekk élève buy jàng boobu de laa gis ne fa la affaire ba tàmbalee ñu di ko ruumandaat nag muy continuer ñu di ko ruumandaat muy continuer ñu di ko ruumandaat muy continuer ba léegi yàlla def nañu delloo siwaat ci ordre bi mooy ñun ñëpp àndaat nañu ci buñ ko gisee woor buñ ko gisee wari looyu buñ leen ko bàyyi yéen xam ngeen ne am nañu wari fii àllarba waaye alamul islam yi ñi làkk arab ñëpp ñi ngi wari alxames waaye Irak ayatollah Sistani mi ngi wari ajjuma xawma saltanatu Brunei ñi ngi wari ajjuma am na beneen dëkk ba muy ñett ba ñeenti dëkk yu wari ajjuma te ñooñu gis woor lañ defoon gis wari moo tax ñu wari ajjuma wari wu ñu alxames juuyoo ci gis weer woor ak gis weer wari tàggalewu diine ndax daana am ca jamono ju njëkk ja yéen xam nga ne Abdullah ibnu Omar la xam Abdullah ibnu Omar wala ibnu Abbas kenn rek ñoom ñaar nekk na Makka am ku jóge Dimask ci jamono yi Muawiya ñëw fekk ko fa ba mu ñëwee fekk ñoom ñuy woor waaja ne ko Dimask de tey la fa korite ndax xam naa ne waxtu sàngam la ñu wooroon mu ne ko da ngeen a gisoon weer woor mu ne waaw mu ne ko bu fekkee ni Dimask gis nañ tey weer nañu wari ñu nit dañoo gisoon weer woor ba dañoo wari dañoo gis weer ca ngoon ga lañ gis weer ci Makka ñu ci suba ga ñu wari yooyu jërul ak garaawal ak yenn écartement yi ngeen koy def yooyu amul benn maanaa ndegam alamul islam yi ba ñu ca bu njëkk ba fi Muawiya ibn Abi Sufyaan di nekk loolu dafa doon am te amuloon benn problème si suñu diggante ba léegi warut a mën a am problème ñi ci bëgg a créer problème nag ñoom ñoo koy yaatal ak écarté jamono ju nekk nañ yem daal ci buñ gisee weer woor buñ gisee weer wari lii daal ko ci yem gaw ma ne di nga layoog sa borom yowmal xiyaam gis weer woor gis weer wari ku ci yem doo layoog sa borom yowmal xiyaam ña waroon a wax nag dañoo noppi ña warutoon a noppi ña waroon a noppi di wax loolu moo fi nekk organisation diine islam ci wàllu feeñam weer ak feeñu ak ñàkk a feeñal weer ci loxol yàlla sax la nekk nekkul ci loxol nit ndax ñun taxaw séntu dong lañ ci am buñ gisee woor taxaw séntu lañ ci am buñ gisee wori wasalaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh Omar da ngaa juum waaye na nga ñuy wax telegram yooyu tubaab bi daan yónnee mag ñi muy di Sidi Hadji Malick ak Serigne Touba ak ma Abdoulaye Niass ma lay xamal ne nag ñoom dong nekk ñu fi woon booba temps booba sax Sidi Mokhtar Kunti yi ma nekkoon Tombouctou ay sëtama gi ci réew mi ba Mali booba Guinée Sénégal ko ilif ba Burkina Faso fan la ci telegram daan jógee ñëw Sénégal ak fan la telegram yi ñu doon waxe Sëriñ Tuubaa ak Sidi Hadji Malick ak Abdoulaye Niass fan lañ nekkoon dañoo nekkoon ci ay bureau ci biir kër Sëriñ Tuubaa wala ci poste yi telegram yi nekkoon la ñu nekkoon wala fan la ñu nekkoon ak ban année ak ban année la ñu am ci loo xam ne tubaab bi mas naa woorloo mag ñi mbaam wóoriloo leen ku ko ci xam mbaa nga wax ko yow jàng nga tubaab man ngaa génne archive bi loolu moom gëwuma ko ndax dëkk yu sorente ay 20 kilomètres ci Sénégal dañ daan waroo ci ak korité waaw ñun daan nañu nekk Jurbel waa Gossas ak waa Jurbel duñu wareendoo duñ ko sax fottilee waxtaan maanaam duñ daje fenn sax ba ñii di wax yéen kañ ngeen wari woon ñu ne ñun de bi sàngam lañ wari woon ñu ne ñun de loolu yàggu fee xew loolu maam waroo ci korité moom yàggu fee xew téléphone yeeg WhatsApp yi nag ak rajo yi ñoo ko fi indi ak télévision yi waaye bu njëkk dañ doon war di wari ku gis woor ku gis wari te tàggoo amul woon même ci benn tarixa sax da doon am salaamaaleykum wa rahmatullah loolu mooy suñu tan bi ak irshaadu tey loolu moo di suñu tan bi ak irshaad bu tey muy li ñu def nii léegi xëy na nag am na ay juyoo yoo xam ne am na ko ñaareel ba itam am na résultat yoo xam ne mi ngi koy tàmbalee am ndax juyoo gi ñuy juyale jullit ñi nii ci wàllu koor ak korité moom rek la tubaab yi desee moom la lobby yi desee ci la ñu mën a jaar pour di jiim a tàqale te itam dañoo njëkkoon a dal ci yooni mag ñi ba ñu dalee ci yooni mag ñi coow li jàpp ko jàpp suuf
ba mag ñi réfléchir xam ne ñii dañuy manipuler pour duñu tàggale ñu retourné waat dellu si ci gis woor yi léegi nag am na gone yu bees yoo xam ne ñoom ñoo jël drapeau tàggaloo bi ñoom ñoo jël drapeau tàggaloo bi bu njëkk dañ doon wax ne ñun waa Màkka la ñuy déglu ndax Màkka fa la yonent ba juddoo Madina lañ ko suul booba liñ doon def li taxoon ñu di ko def mooy li nekkoon seen jubluwaay mooy maanaam dégradé kilifa diine yi Sénégal dégradé seen kàddu départager mbir mi séddoo ko ak ñoom wala ñu def ko dembaam laloo bopp nañ ñëpp déglu Màkka di wax ñuy def yéen ngeen ñàkk seen pouvoir ñu yem ak yéen ñu nekk ñu yem képp loolu lañ doon xeex bu njëkk. dem nañ nag ba yàgg général ba faf leen triandé ndax li tax général ba daf leen triandé mooy Màkka daa dem ba mujj li ëpp ci ay kooram ak i koré mu di ko ànd ak Sénégal faf li gën a gàtt. gaa yi taañaañal nee na ñoom ànduñu woon ak Màkka dégluwuñu Màkka nastu la ñuy déglu nastu moom la ñuy déglu téere du jàngale boppam nastu boobu nit la ko jàngal waaye téere du jàngale boppam waaye léegi nee nañu àndatuñu ak Màkka sax waaw àndatuñu ak Màkka léegi lu ñuy def léegi nastu la ñuy déglu waaw te bu njëkk Màkka lañ doon ànd di wax naan Màkka wari na lu tax wari wuli da ngeen def nii kii du léegi dem nañ ba yàgg ñu làmb fa te mu làmb Màkka fekk nekkatu fa waaw Màkka réew pëli wu ne del ci gis ngor yi ndax ñoom itam xam naa ne xam nañu ne loolu ay pexe la man ko sob laa ku mën a gëstu laa te gëstu jaral na ma dagg ay paas wàcc ci roplaan yi dugg fa ne dugg naa fa ngir gëstu dong yaa ngi dégg bi ma jógee fii di dem Mauritanie di dem Abidjan dem Niger dem Niamey dem Arabie Saoudite booba gëstu bëgg a xam rek ma fi yóbbu woon weeru koor wa mag ma fekkoon Arabie Saoudite bis ba ñu jullee gee ba noppi génn di ñibbi xam nga fu Ousmane Diouf nekk waaye xaw ma ci bis na xaw ma ma nga Arabie Saoudite waaye ci néeg këram laa daloon étudiant la bu fa doon jàng far eggale yor fa taxi di fa dawal soxnaa mi ngi dëkkoon Thiès Ousmane Diouf moomu keroog ba ñu di jullee gee ci jàkka ji ba génn ñu ànd di dem daa am ñaari paa yoo xam ne ñoo ngi dend ak ñoom ñu waxtaan di dem kenn ki morom ji mu ne ko maa ra'yuka fi siyaam ah xadan laa budda an nasuma xadan kayfa nasumu walam naral ilaal xaala ko in lam nasum xadan sa nuftiru yawmul jumaa waaw dégg nga man dafa woon ne loolu fii dong la am ndeke amoon na Arabie Saoudite ñoom tamit aada jooju ma nga fa kenn ki dane morom ji luy sa xelaat ci koor gi mënu ko xam nga ne dañuy wóor suba mënu ko nu ñuy wóori suba te réew mi yëpp kenn gisu fi weer mënu ko xam nga ne bu ñu wóorul suba kon danañu wari ajjuma te wari ajjuma dañ koy gaafal buur bi bëgg ko nii ma dégg ko ci sama nopp man Ousmane Diouf dëkk lii am na fii mu ne ak lu ko raw fekk Sénégal benn dong lañ yaa ngi dégg waaye 2 heures lañ guddi 2 heures yi guddi la fàdd génn daal dina xadan yow mu saw mu waxul salaamaaleykum waxul yendu leen daa jëkk rek deful waxul maa ngi leen di ndokkeel ci weeru koor waxul machala ñooñu daal xam naa ne ñu yëg seen bopp la moom daal daa ñu ne xadan yow mu saw mu rek kamuj fay waaw waxul lu weesu loolu ca bañ xëyee ci suba dañoo woor te gis ñu woon weer dañoo woor te gisuñu woon weer ci Arabie Saoudite ndax man maa nga woon fa loolee am Arabie Saoudite nag Macky Sall mënul koo am fii ci Sénégal mënut a xëy ne wóor leen ñu woor mënut a xëy ne wóor leen ñu wori te moo ko for na wax ndax mooy président de la République ci ji jamono te ne Senghor te Abdou Diouf te Abdoulaye Wade te Macky Sall dina te keneen diine Sénégal moom loxo yi mu nekkoon nañ ko ci bàyyi ñoom bu ñu mënee ñàkk fayda mbaa ñu mën a ñàkk xel ba seen maam yi nekkoon fi ànd organiser seen bopp ba lépp sotti ñu dikk ba léegi ay gone yi tuuti di leen manipuler ba ñuy tasaari ko loolu seen affaire la te na leen wóor na ñoom danañ ko lay jomal xiyaam loolu maa ngi ko wax yow ngeen wax tarixa yëpp laa ko boole boobu ma sàmm boobu ma dem ba bu ngeen déggawul ànd nekk benn def seen majlis shuural islami yi di yëkkati ay ndigal di ko tere lu may bàyyi mbir mi ak ay gone yoo xam ne ñii Maroc lañ jàngee ji woon ñii Algérie ñi dem ba ñëw ñi nga xam ne sax daawuñu bàyyi gannaaw yoon mu dem gannaaw xam naa lépp lu ma wax lu bëri waaye jaxasoo naag ñu bëri léegi ñooñu bëgg a warloo duñu wari loo ñoo xam ne diine dara yitteelu leen ci dara leen yitteelu ci diine lu may maay masul bi rek moo leen ci yitteel waaye turi weer yi olof yi sax boo leen doon examen waxal tam xarit diggi gàmm rek ci gàmm rek kaati gàmm maamu koor ndey koor baralu koor diggi tëbës gi tam xarit nga wax leen mënuñu koo tari comme noonu ma koy taree ku xamul ñaata weer yi olof ku ko xamul noo mën a jiite commission te am na ñu ci xam ne ba ñuy def déclaration bañ waxee lañ xam ne xamuñu weer yi olof yi ku xamul weer wolof noo koy jiitee te doo ko séntu yooyu ay fala rek nag kilifa diine jël seen i responsabilité
te majlisu shuural islami di waxtaan di def nañ am seen assemblée nationale julit comme ni gouvernement bi amee seen assemblée nationale laïcité lépp lu jëm ci diine ji ñi di ko fa waxee mën nañ koo def kenn terewuñu koo def ko doxul suñu diggante topp bakkan dong laa du la neen te loolu war naa mën a nekk donte kees lañ koy samp sax mu ne ci centralu Sénégal war naa mën a nekk su ko defee juyoo yu bari mën nañ cee mucc waaye yi du dul loolu daal moom daanaka amul solo ñu góorgóorlu rek boole te bañ di tàqale àndale te bañ di faasale ndax mooy suñu arrangement wu àddina mooy suñu arrangement wu alaxira lenn lu nekk ak ña ko war a wax lenn lu nekk ak ña ko war a wax man di waxtaan naa ba weeru koor teru kenn déggoo ma ne weer wi nii ki nii weer wi naa ki naa waxtaan naa ba weeru koor yi jot kenn déggoo ma ne weer wi nii ki nii weer wi naa ki naa muurum koor sax bi ma koy laata wax dañ maa forcé laaj ma ko ma door ko wax lu tax da dul sama wàll ginnaaw du sama wàll nag kenn du ma déglu ci woor li nag wari leen du ma ne weer wax du ma ne wiir wax damay noppi ne pat di déglu ñu ko war a wax Cheikh Tidiane Cheikh Omar itam defe naa ne maag moom sorewuñu xam naa ne bu dee ci Baye Niass Gala it du doon xalifa fa du doon xalifa ba yow mi diini kon na déglu waa kër Baye rek ñeer baat bu ñu waxee mu ànd ca te bu mu indi ay wax ay xalaati boppam day indi ay faasale ay warole yan yàlla teg na ci njub yan yàlla teg na ci sellal rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab